ñu xalam ni rek indi xéer kuma il ci converser mu ko ko ya gi mi nak allah allah wala jitt ay gunam kuma il ke gëna pidi son pa do sul de musulman fay fi do so wana ju ko foy allah haa wulé kuma ken ki sé du musulman no musulman tudu pa do sul tay bi allah ñu ci légui ñu ci légui ila a do ci ganda e teran de ki ci ganda tera ma dara ni na pa allah mi légui ni jowane ni anni mo allah wat ko ci ni anni yo tudu ki ki stadium ti di e tera li te ne bon fe fa e tera pa do sul pa ñal fay ci ganda na bo bu may kila ko lan dam ni nyaagi mi ko be batte batni dadi kuma eli la pidi tera tudu pay juntay sedo so kala ko be teegi ma dan ni dadi ala ko baro wat kuma jindi tudu man rakki ci ci kawni sedo so na de ka pri wonno adna ko yimbe tan baal kuma na mundu dus ko so so ki tiri ko so ki tene forsa hawru be baye be kawraade kuma kin ki juntay sedo so kila ma forsa ki ko juntay jangu be baye be jangaay kil ki tene skola yi min yorde kil ki tene skola wonno li ko rodo way mo li gata jinti ki ta baye tarbaaju kila ki ko di kin kin ki am ton ki sin tala banan lay ta fa biya so jangi ki dem mu holla e ligge dibbo e ligge kuma kada kim fay lam si jigi le bare skola idali skola fay tarba jatera makila ki na fa do so